yéen nag la ma waxoon yéen a ngi door tàmbali liggéey mboolem koo xam ne mi ngi yëngu ci xasaayid yi rek yaa ngi door tàmbali liggéey loolu nag dafay jaadu ci murit bu ne nga dollee xam sa bopp ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa mu xam ne boppam ci noonu kon danoo war a laxasaayuwaat fab suñu lépp yokk Sëriñ Tuubaa sëñ Moussa Sall am na lu mu waxoon loo xam ne murit yëpp war nañ ko bàyyi xel nañ bàyyi di jox Sëriñ Tuubaa aw des di ko jox bu desee la soo ko jël loolu ñun ñëpp ci lañu war a nekk ndax ku mel ni sëriñ Bas mii ak maam Thierno mii nga xam ne ci gaynde yi la bokk sëriñ Abdou Khadir duñ jóg ci lu loo xam ni mbirum sëriñ Touba la te kay xëy ma fa nekkal sëriñ Touba muy sëriñ Mountakha keroog ba ngeen koy jébbalu di jébbalaat daayira bi di ko delloo ci loxoom dégg ngeen leen leen wax nan foog xasee moom dong nga fa des di liggéey boobu nag bu fi desee di liggéey du dañoo war a di jàng ak a dem ak a dikk rek nañ fexe ba lépp loo xam ne dañ ko defee sëriñ Touba ñu gis ci mboolem ñi nga xam ne dañuy dund ko jàng xasaayid te loolu yàlla am na ko jox na ko sëriñ Touba te man ngeen ko ndax lu mu am da koy joxe te ku ko laaj la koy jox ki mu gën a bëgg mooy ki koy ñaan kan nañ leen doole góorgóorlu fii ñu ñëw tey nga xam ne am nasaraan la nongul sëriñ Touba ñu dikk fii di ko fa seet loolu ndam la loo xam ne xasaayid si bu fa yemoon nii sax ndamul sëriñ Touba ala xayri mulhimi ala asagil xalqi min faqri anhumi ala innani usni ala xayri mulhimi ala asagil xalqi min faqri anhumi ala innani usni ala Sëriñ Cheikh Bara Moutide ma xamoon ko lool ci pastéefam ak ku bëggam lu baax ndax li ma ci mën a seer rek mooy ci mujjam dem naa ci këram si siyaare ji foofu ndeysaan waaye ci saa dafa wolu benn téyër ni ko da ngay dem ci Sëriñ Bass nattal ko am mbubb bi ma ko nattalee ba ñëw ko xaw ma ñaata fay xam naa dina seer moo ko ci sant mu ne ma damaa xam da ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek mu bëgg dugg ci biir liggéey boobu. Sëriñ Cheikh Bara moom ba mu méttee nga xam ne mën naa ne bu jaroon xeex sax mu futteeku xeex ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi ba méttee lool mu daj ci lu ne dégg ci lu ne waaye nag la taxoon mu koy def ak ka taxoon mu koy def mooy Sëriñ Tuubaa ci Sëriñ Tuubaa moom yi moom du fi jug ba mukk. nu am sunu jàmbaar joo xam ni dañu koy fàttaliku. di sunu kilifa di sunu mag di sunu xarit di sunu wëllëre mu def ci ñun lu baree bari kooku nag moom la ni fàttaliku tey di ko ñaanal sunu borom xaare ko ca àjjana yi gën a kawe muy Serigne Cheikh Bara Moutide nu am luñ koy defal la ca jiitu nag mooy ay ñaan suñu borom jéggal ko yërëm ko te xaare ko àjjana ndax loolu nag am nañ ci yaakaar ci moom ci jëmm jooju tedd jooju bu baax ndaxte borom xol bu rafet la woon te it ku bëggoon suñu borom tabaraka wa taala fonk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg Cheikhul Xadim ba yemale ko dara. Cheikh Bara moom sëñ Sidil Muxtaar yàlla na yàlla dolli ko ay leer dolli leen ñoom ñëpp ay xeewale ki barke ak i ngërëm foofee ñu nekk ca barsax sëñ Cheikh Bara ku amoon taxawaay la ci bis bii defoon na ci yitteem lool defoon na ci ak bëggam lool daana ci def ay taxawaay yoo xam ne ñi nga xam ne ñoom la ko bokkal ñoom ñëpp seere nañ ko te rafetlu ko lool def na ci ay coonoom ci yaramam def na ci ay coonoom ci alalam def na ci ay coonoom ci xelam ak xalaatam ak yéeneem ak pastéefam. mooy sëñ Cheikh Bara sunu doom la woon nag wax dëgg yàlla sunu xarit la woon itam moom itam ku sonnoon ci seen bis bii la
loolu nag moom murid yëpp la war ndax lépp loo xam ne lii lu ñuy wootale ngir sëñ Touba ku di murid ku ne war nga caa mën a taxaw mën caa góorgóorlu. sëriñ bi nag dafa am bis taalibeem bu ñuy wax sëñ Abdoulahi Lo ñëw jox ko aw fas sëñ Touba ne ko Abdoulahi mu ne ko Mbàkke mu ne ko jege sil fii ma wax la àdduna sëñ Abdoulahi jege ko mu daal di rëdd ñetti rëdd ne ko Abdoulahi mu ne ko Mbàkke mu ne ko àdduna yett yi rek la li mat a def ak li matul a def ak li ëpp a def li mat a def mooy li la sunu borom digal tey maye àjjana di xañe safaan ba li matul a def mooy fo du maye àdduna du maye àllaaxira li ëpp a def mooy li la sunu borom tere day maye safaan ba di xañe àjjana loolu nag kon ñu góorgóorlu bu baax a baax fas yéene dégg nga maam li sunu borom digle daal ñu fas yéene góorgóorlu li mu tere ñu fas ko yéene wattandiku. at mi ñu génn am na luñ ci war a mën a jàngate ba at mi ñu jëm nu am luñ ci mën a def ndax fukki weer ak ñaar du benn bis fukki weer yooyu ak ñaar kenn ku nekk ci nun na xam ne wàññi ko na ci atam ndax bis bi nga juddoo roo gi nga njëkk a noyyi rek noo gi nga njëkk a noyyi rek wàññi ko na say at rawatina nga am fukki at ak ñaar te sun borom ba mu nuy bind nu ngir nu ñëw fi lu dul dañoo bind nit ak jinne ngir ñu jaamu kon war na ci noonu rawatina njaboot Serigne Touba waxtu wu nekk ñuy càmbar sun diggante ak Serigne Touba war nañoo càmbar suñ diggante Serigne Touba mooy lii xew bari na ñiy wax bari na waaye nag Serigne Touba daa nos yoonam mi ba du ko jox kum doyloo wut du ko jox ku ko matu du ko jox it kum waajalut kon nun ñi nga xam doon yaakaar Serigne Touba mu am lu nuy liggéeyloo liggéey boobee bokk na ca suñ diggante ak njaboot Serigne Touba gi suñ diggante ak taalibe Serigne Touba gi suñ diggante ak suñ mbokki diine yi nun ñi kenn ku nekk ci nun jaamu suñ borom nga boo xam ne dalaa booleeg Serigne Touba bi mu la booleeg Serigne Touba it am na lu tax mu boole ak Serigne Touba sëñ moo daan wax na ci lu bari ci léegi bi muy wax waaye nun suñu warugar mooy lin Serigne Touba bàyyeen muy noonu loo xam ni kenn mun nu ko sàmmal ku dul suñu bopp njariñ li ci amit kenn du ko jëriñoo ku dul nun njariñ loola nag waxtu wuñ demee ba àdduna nar ñu koo yàqal wala ñu xool leneen loo xam ni dañ ci yaakaar njariñ lu dul njariñu Sëñ Tuubaa loola yàlla bu ko Sëñ Tuubaa jox boobaa ndax amulul njariñ sëriñ bi rek moo nu amal njariñ kan nañ leen doon leen sant Sëñ Tuubaa di leen sant ci lii nga xam ni taxawal ngeen ko ba julliti yàlla suñ borom yi di fekk si leen ci bu leen tiit bu leen jàq bu leen jaaxle Sëriñ Tuubaa ngi seen kanam mi ngi seen ginnaaw mi ngi seen ndijoor mi ngi ci seen càmmoñ mi ngi ci kaw mi ngi ci suuf képp ku munta wàngar jant bi mu bañatee fenk mun leen a suuxal ndax mbirum Sëriñ Tuubaa la te mbirum Sëriñ Tuubaa yiyal xool yaa kaw rek lay jëm lu dul moom nag day suufe kan dool leen a góorgóorlu ñaax njaboot gi ca la sëñ Sall waxoon sëñ Sall daaw ba mu xamee ne jamono na agsi fii daa waxoon ni jox leen ma njaboot gi ma def ci la Sëñ Tuubaa bëggoon ci ñoom loolu du fi jóge ba mukk jël leen njaboot gi delloo ko ci daara yi buñ bëggee lii ngeen nekk ëllëg ñoom la ñu ko doon kan doolu leen a góorgóorlu nee na kon sëñ Cheikh Bara ngi nii nee na mën na koo wutu ci lépp kon nee na delloo na ko ndigal la bu baax yeesalal ko ko yéen nag seen liggéey bi moom
yéen nag seen liggéey bii moom. liggéey Serigne Touba yëpp sawar naa ci. liggéey Serigne Touba yëpp sawar na ci. waaye seen liggéey bii nag moo ci jiitu. waaye nee na seen liggéey bii nag moo ci jiitu. xasida yi mooy sunu lépp. nee na xasida yi mooy sunu lépp. moom mooy sunu xaas. mooy sunu xaas. da ngeen am tawfeex rek. kon da ngeen am tawfeex rek. da ngeen séddoo xasaayid. da ngeen a séddoo xasaayid yi. kon sant leen yàlla te seen xel dal bu baax a baax. jamono bi nga xamante ni taxaw na taxawaay boobu ci bitim réew waaw du ma ni Espagne rek bitim réew gépp mu amoon ay jafe-jafe lool waaye nag yàlla dimbali ko lam doon def nag du caageenu coobare boppam moom la ko doon defee wala sañ-sañu boppam da cee am ndigalu Cheikh Sidi Muxtaar moo tax mu doxe ci fit wam ca doxe ak jom jëm ci doxe ndax jamono bi nga xamante ni yëkkati na loolu coow yi bari woon na fenn fu nekk lu nekk di waaye di wax waaye nag moom dégluwul lenn lu dul ndigalul waajuram nga xam ni jamono bi nga xam ne mi ngi toppatoo loolu di dem mu amoon fa ay jafe-jafe lool jafe-jafe yooyee nag da daan jël alalam di fa yóbbu ba nii may waxee yow nii lépp loo xamante ni luñ ko fa mos a dajale wala dara da ko fay dellawaat wala mu jox ko njabootu Cheikh Ahmadou Bamba gam fay fekk loolu nag ña cay dem ñëpp nag lépp ñun seere nañ ko ci ab teewaayam ci ak jógeem fi kon loolu nañu xam ni amoon nay jafe-jafe waaye nag sunu borom dimbali na ko ci loolee ba tey jii ñu tudde ko bis boo xamante ni si bisu xasida la di ko ci ñaanal bu baax. ndaw yu takkatoo dara ñuru leen ne dañuy dajale wala dañuy dajaloo ngir fàttaliku jëmm joo xam ne àndoon nag ñoom ci liggéey bi muy sëriñ bi di sëriñ Cheikh Bara wala ñu ne dañuy dajee ngir jàngi xasida di durus loola waxuma la muy defar foofee béréb boobee ñuy dajeel waaye mën naa defar mën naa ne Europe gépp ndax genn xasida ak sëñ Touba rek mën naa ramu àdduna bi rawatina nag jamono jii nga xam ne ñëpp danoo jaaxle ci sax seen bopp ne ko sëñ Muntaxa di wax defaral sëñ Touba suñ jëmm yi képp dañoo të waxuma la di defar mbooloo kon wax ji mën naa ne nu mu gudde maa ngi jéggulu it ci guddi gi xañ na bëgg gën a leeral rek waaye ñi nga xam ne ñu àndoon ak sëriñ ba moom xam nañ lam daj xam nañ lañ daj mën nañ ne ak ñibbeem àjjana sax dafa mel ne da doon profité ci liggéeyal sëñ Touba bi ndax liggéeyu sëñ Touba bi mën nañ ne fa mettee la àndoon ak moom fa mettee dëgg fa la nekkee woon ci liggéeyu sëñ Touba yi waaye ñun ñëpp xam nañ ne biñ demee ba mu nooy nepp déggatoo lenn ndax ñëpp xam ne moom ki fi nekk di sëriñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér dara ñëru ko lu dul sëñ Touba waxal na ko boppam nee na amut gi genn jot la amut moom lu dul sëñ Touba xasidaam yi ci la nekk sëriñ bee nag sëñ Cheikh Bara moom ba mu mettee nga xam ne mën naa ne bu jaroon xeex sax mu futteeku xeex ci xasida yi sëñ Touba yi ba mettee lool mu daj ci lu ne dégg ci lu ne waaye nag la taxoon mu koy def ak ka taxoon mu koy def mooy sëñ Touba ci sëñ Touba moom yi moom du fi jug ba mukk. kon nag bokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ko daa àndal yëpp maas nañ gërëm ko lool gërëm lu it taxawaayam kon duñ mën a def lenn lu weesu ñaanal ko mu dajeeg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul maamam ja yàlla suñu borom dolli ko ay leer ak i ngërëm ci barke sëñ Touba. sëñ Cheikh Bara moom it ñoo ngi ñaan ci barke sëñ Touba moom mboolem ku mu fa fekk ak mboolem ku ko fay fekk sunu borom tàbbaleen ci yërmande ndax lépp xaj na ci yërmande sunu borom. liggéey yi mu daan liggéey sëriñ bi na ko ci suñu borom woon lu koy njortam jabar gi bàyyi mu tegal ko ci loxo ñaan suñu borom def loolu yéen seen jëm bopp yi nag léegi li ñuy wax ni wóllare moom gannaaw lay féete loolu ñëpp sant nañ leen ci ndax noonu mu ci daan taxaw it bu demee ba fàddu dafa yaayoo sax nag ñu wutal ko bésu boppam fàttali ko ci rawatina ngeen def bisu xasida bis boobu yéen cërale ko loolu moom réer na ci ñun lool lu am solo la ñoo ngi ñaan daal suñu borom nangul leen ko bu baax defal leen ci tawfeex bu baax te lépp luñ ci yéen rek mottali leen ko ba
àggale ko foo xamante ne sunu yéene sax àggu ci woon waxuma la sunu jëf di ci mën a àgg. wéetal nañu lool wax dëgg yàlla wéetal nañu lool sunu xol ak sunu xel di jóg ci moom guddi ak bëccëg waaye nag ñaan moom moo gën lépp moo gën a gaaw lépp tey saa su nekk tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. li nga xam ne it nanu ko ci bàyyi xel jamono ju ne cay naan sëñ Touba mu dimbale nu ba ñi nga xam ne ñoo ci ŋànk di ko liggéeyal yàlla bu nu gis ci sëñ suñu bopp yàlla na lépp yi sëñ Touba ca dajee cee ngërëmul sëriñ bi rek ndax moom lañ ci wut. dañuy sant na ñi nga xamante ni ñoom ñooy taxawal bis bi ca Espagne cant yoo xamante ni am na tàmbalikaay waaye amul yemukaay ndax xam nañ fi nu toll ci Serigne Bara loolee nag xam nañ ko bu wér ñu njabootu Cheikh Sidi Muxtaar te ka nekk ca bopp ba de Cheikh Moustapha nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal te ngeen gën koo yaatal bu baax a baax a baax a baax a baax ñu ngi sant jëwriñ ñi di sant ñëpp di ñaan suñu borom ñu dem ci jàmm ñu ñibbisi ci jàmm suñu borom defal ci ay xéwal lépp loo xamante jàng nañ ko ci ay xasida ak alquran suñu borom delloo ko ci yoolub Cheikh Mouhamad Lamine mu Cheikh Sidi Mokhtar. bis baa nga noonu ñu ngi ci woo bokki taalibe yëpp di sant nag bokki taalibe yi nga xam ne ñoo xalaat loolu am ci yitte am ci Pastef daan ko doxal di ko taxaw ba nëgëni sii ñu fas yéene mu jëm kanam ñoom ñëpp nag ci seeni tur ak seeni sant ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax di leen ñaanal suñu borom tabaraka wa taala dool li leen tawfeex ba ñu gën koo yàgg a def te luñ ci def itam ñu nangul leen ko ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha it yàlla dolli ko tawfeex dolli ko ndimbal ci mu gën a wér gën fee yàgg ba li mu naanal Cheikh Ahmadou Bamba lépp yàlla sotti ko ñu ngi koy dolli ñaanal rek suñu moom àggale ko àggale yéene murid yëpp ci moom àggale yéene mit ci murid li ñu ngi leen di sant leen gërëm tey bala àq ñëpp nag ci guddal gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. البكاء على سادات أمواتي تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات